way leen tey abonné di partager like vidéo bu baax a baax ñoo ko gisandoo fële sa cité kër góor gi ab barricade di wéy di fa am ñii nag ñoo fabu woon pour dina ji barricade bale ma di ñii di waa Yewwi Askan Wi gis nañ si nag ay leader yu jugoon pour dem rek fële sa cité kër góor gi mais nag lii di takk der yi ñoom ñoo leen wujji wàññi ñii di ay waa Yewwi Askan Wi gis nañ si ay leader yu bëree bëri rek ñu jubali woon fële sa cité kër góor gi pour dina ji boobu les barricade bu xamante ne si ne dañoo jàpp ne du dëgg du yoon lin ñu teg kii di président Ousmane Sonko dëgg du yoon ba taxoon nu bëgg a dindi boobu les barricade mel na ne nag ñii di takk der yi ñoom ñoo leen koy gàntal ba tax na ab situation bu calme daal la nemmi ko fële sa cité kër góor gi ba ti leader yi kii di Malick Gakou si Guédiawaye dégg nañ ñu ne moom it ma nga en route pour jubali fële sa cité kër góor gi rek ak yeneen i leader yu xamante ne si ne rek ñoom ñoo àndandoo woon pour dem rek dindi ji loolee nga xam ne moo di barricade mais nag boobee la dindi yaakaaru na dina yomb benn yoon si ñoom ndaxte nag foofee sa cité kër góor gi ku ne xam ne ne ay takk der yu dul jeex ña nga fa dajaloo kon nag pour ñu dindi boobee la barricade dina nekk lu jafe lool ba ay lacrymogène dina leen sàppi foofee sa cité kër góor gi tan daanoon kii di Ousmane Sonko ñaari atu kaso si procès moom ak Adji Sarr booba léegi nag ñu barricade ko fële sa cité kër góor gi muy boog a tolloog lu mat weer rek booba léegi ab dem beeg dikk bi gàllankoor si moom ba say avocat kenn mënu ko fa gis moom kii di Ousmane Sonko ñu wéy di ko barricade fële sa cité kër góor gi way leen tey abonné tey partagé te like